bismillahi rahmaani rahim kon ñu nekk ci chamail yi ba léegi tey nag lañ fas yéene tàmbali li nga xam ne mooy jëmmi chamail yi dëgg li ñu tax a jóg mooy jëmmi melokaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ci fes yi ak yi yëpp rek ak yi feeñ ak yi feeñut li aju ci jikko yi li aju ci jëmm ji kanam gi lépp incha allahu taala moom la waykat bi bëgg a tàmbali nii bismillah ka annama shamsu min al anwaari tajri bi wajhihi sanaha jaari faxman mufaxaman aziman muczama laa liddaxaamati wa in xaddaxuma tala'lu al wajhi tala'lu al qamar laylata badrin ay tamaamihi al agar mi ngi tàmbali ci jikkoy yonent bi ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bind bi nee na ka annama shamsu min al anwaari tajri bi wajhihi sanaha jaari yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dàqoon ñëpp rafet lool dafa mel ne jant bi dafa nekk luy daw ci kanam gi ngir ak leer gu kawe lii mi ngi cosaan li mi ngi jóge ci xadis boo xam ne Tirmisi moo ko solo mu ñëw ba ci Abu Hurayra radiallahu taala anhu nee na maa raaytu axsana min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ka anna shamsa tajri fi wajhi nga xam ne day mel ne dafa niroole kanamam gi ak fëlëg boo xamante ni jant bi da ciy wër mooy xam nga ne kon ak leer foofu la gën a mën a yem day mel ne daal kanam gi da ko def béréb wala da ko def béréb boo xamante ni noonu la mel ngir nga xam ne jant bi da koy wër loolu xam ngeen ne rafetaay leeraay foofu la mën a yem ba tey da ngeen gisit Hindum Abi Haalata danañ ko wax léegi sax ci kanam di melal kanamu yonent bi ci leeraay ba mel ne yatala'alu ka tala'lu laylatil badr dafa leer ba mel ne weeru fukki fan ak ñeent kon day mel ne Abu Hurayra nuroo la ne kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak comme jant ngir màggaay gi Hindum Abi Haalata nuróole kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme weer ngir rafetaay gi loolu lu am solo la kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa leeroon nañ kanam gi ba day mel ne béréb la boo xamante ni jant ba leeraay gi jant bi ni mu leeree noonu la mën a mel ñenn ñi nag loolu ak màggaay it lay tekkale waaye kon leer na nañ ñi lool kanam gi rafet na lool mel na jant bi wala weer wi màgg na lool ndax lu gën a màgg lool xam ngeen ne ci li gën a màgg dara gën koo màgg faxman mu faxaman mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana faxman mu faxman mooy ku tedd la woon nit la koo xam ne ci jëmmam rek dafa tedd am maanaa lool mu faxaman mooy ku màggalee ci nit ñi ñëpp yàlla da leen a def ci seen xol ak bëgg ko kon faxman mooy aziman fi nafsihi mu faxaman mooy kaana muazzaman inda annaasi fi sudurihim wa uyunihim ñëpp ko bëgg xol yëpp ko nangu ku ko gis rek bëgg ko dañuy wax ne nit ki lum rëy rëy daanaka rek yaa mënta faw rek mu mënoo rëyaale ba doo ko màggal boo ko gisee donte sax da nga sonn lool léeg-léegi ngir jóg bëgg koo bañ a màggal wala bëgg koo bañ a fonk waaye ci boo ko sa biir xol moom ak lu la waay mën a wax rek da nga ko bëgg boo ko gisee loolu xam nga yàlla da koy def ci nit am na ñoo xam ne yàlla xol yi da leen a nangu gis ko koo gis bëgg ku leen gis bëgg leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon mooy faxaman mu faxaman aziman mu'zama loolu lay tekki mooy dafa màggoon ñu di ko màggal laa li daxaamati wa in xat daxuma mooy faxaman mu faxaman nag jubluwuma ci daxaama mooy yaram wu rëy bu ëpp wala yu mel noonu wala am yaram bu ëpp am lex yu ëpp wala yu mel noonu de jubluwuma ci loolu donte sax wa in xat daxuma mooy donte yonent bi sallallahu alayhi wasallam xawoon naa mujj mel ne ku xaw a am yaram tuuti ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëyutoon loolu daa yemoon rek waaye donte rek dañ ne mujj dundam am na yaram wu yam bu ko gaaroon waaye nag taxul moom mu bëgg ko wax fii nee na kon lii bokk na ci melokaan yi nga xam ne ba tey bu ngeen demee ca alfitre iraqi da nga dégg mu koy wax naan wabnu abi haalata zaada lima wasafahu mufaxaman mooy bokk na ci lim melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana faxman mufaxaman ku màgg la woon ci jëmmam nekkoon ku ñu màggal lii ma wax nag nee na jubluwu ci rëyaayug yaram déedéet donte yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuutiwutoon lool tuutiwutoon rëyutoon daayamoon nag dañ ne nekkutoon naxiifan nekkutoon daxman ku yama yam rek la woon Muhammad sallallahu alayhi wasallam laalid moo tax mu ne laalid daxaamati wa in qad daxuma tala'lu wa ci tala'lu al xamar laylata badrin ay tamaamihil axar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kanam gi dafa leeroon lool waxoon nañ ko léegi
ne wasfu yi ko hindu melal bokk na ci yonent bi kanam gi dafa leeroon ba mal ne kanam weeru badar yi laylatul badar. laylatul badar bu ngeen ko déggee mooy guddi gi nga xamante ni dañ ne mooy gën a leer ci guddi yi guddi fukki fan ak ñeent lay doon ñaareel guddi gu weer wi day leer lool mooy guddi gi nga xam ne weer wi li ci gën a bari dana mooy jiitu maxi bu balaa jant bee fàddu mooy weer wi day teel a génn boo ko xooloon bu dee ba tibis jege sax da ngay teel a gis weer wi balaa jant bee fàddu nga xam ne kon noonu lay mel guddi googu mooy guddi gi gën a rafet weer wi ni muy leere gën a mat looloo waral mu ne loolu ci al xamar laylatu badrin ay tamaamil axar mooy guddi googu nga xamante ni day teel weer wi day teel a génn moo tax ñu tudd ko sax laylatu badrin ndax dañ ne yabdur bi tuluu mooy day teel a génn ne wax nañ léegi ne leen day génn sax balaa jant bee so kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon tala'lu'ul wajhi bu ngeen demee ci alfiyatul aqaba da nga gis mu naan fii wajhihi tala'lu'un kal badri mu'tadilul xalqi aridu sadri sallallahu alayhi wa sallam